Thiénaba TV sunu yëf la kon ñoo koy bokk taxaw. mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki Thiénaba TV seen mbokk Mame Mor Mbaye ngi may wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ko desuñu doxantu di xool mboolem njabootu Thiénaba gi fi nekk te mooy njabootu Baye Serigne Assane Seck te mooy képp ku dëkk ci Thiénaba rek ak li ci aju foo mën a nekk rek dañ lay fay jëm a fekk seq ak yow ay kàddu. tey nag ñu ñëw fii ci Chari Mansour ci wetu Kubri Mansour ci hôtel bu ñuy wax fu ndox Risalatu Zahabi Risalatu Zahabi fekk fi sunu yaay Adja Binta Wade sunu yaay ji nag dafa nekk soxnas Baye Serigne Assane Seck xalif général kon sunu yaay Adja Binta Wade dañ lay bàyyi nga nuyu ñi ngay jàkkaarool bu ñu paree ñu laaj la li nga bëgg a laaj. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah salaatu wa salaam ala rasulillah. dinaa bu nuyoo maa ngi nuyu suñu dëkk lay nekk ci biir nit soxna Mariama ak soxna Fatou maa ngi nuyu di leen taraxal di leen def seen wàccuwaay. ginnaaw loolu maa ngi nuyu sama borom kër Serigne Assane Seck di ko sant di ko ñaanal yàlla yàlla yàggal fi mu wóotu mu ànd ak wér wér bu ànd ak yaamu yàlla yàlla moom su bëgg Seydina Muhammad ak sama njaboot bi bàyyi njaboot góor ak njaboot jigéen njaboot islam njaboot ñëpp maa ngi leen di sant di leen gëm di leen ñaanal yàlla def si jàmm ñëwaat si jàmm fekkale si jàmm su bëgg Seydina Muhammad salaatu wa salaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam Mame Mor Mbaye maa ngi lay dégg maa ngi lay dégg sa jox sa wàccuwaay fu mu nekk incha allah bañ jokkoo ba léegi yaa ngi wax ci man lu baax dima li jënd ñëw si man yaa ngi li taxaw jàkkaarloo man itam maa ngi lay sant la gërëm bu itam ñaan la dem ak jàmm ñëw ak jàmm fekk fi jàmm bàyyi wax fi jàmm si fekk Seydina Muhammad salaatu wa salaam ala rasulillah lépp luñ fi ñaan yàlla lan la ñu ko bokk ak julli yëpp si fekk Seydina Diop lépp luñ fi julli yàlla nangu ñu suñu ñaan ak suñu yéene lépp yàlla na yàlla nangu ñu ko si fekk Seydina Diop waa ñu ngi nii jóg ñu si màgg waaye incha allah suba jàmm lañuy def numaa incha allah rabbi yàlla mottali yëpp si bëgg Seydina Muhammad amiin noonu commencé bismillahi rahmaani rahim yàlla lan lañu àgg alhamdulilah rabbil alamin amiin salaatu wa salaam ala rasulillah amiin jërëjëf suñu yaay Adja Binta Wade mu mel ni dañuy wax ni Màkka ku la fi indi deselutul dara ndax Màkka dañuy wax ni jox nit bii Màkka loolu li muy tekki mooy bu fekkoon tey bii àjjana sama loxo la nekk dama la koy jox ndax yonent bi moo ne sallallahu alayhi wa sallam alxajru mabruur laysa lahu jazaa'un illa aljanna aj gu yàlla nangu fayam mooy aljanna. dafa mel ni bi la bàyyi Serigne Assane Seck joxe billet nga jël avion bi wàcc Madina jël avion bi ñëw wala bokk yaakaar naa Madina ngeen njëkk a wàcc bi ngeen wàccee Madina ñëw ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee fa ñëw Màkka wër Kaaba gi ban yëg-yëg moo ne ci yow sunu yaay Adja Binta Wade. xanaa sant yàlla rek julli si yonent bi salaatu wa salaam ala rasulillah di sant samay ñaari waajur di sant Serigne Assane Seck mi nga xam ne moom jox billet di ko ñaanal yàlla ak njabootam lépp lu ñu bëgg yàlla na yàlla may leen Seydina Muhammad yëg-yëg mu ma am mooy sant yàlla julli seen bi salaatu wa salaam rasulillah sallallahu alayhi wa sallam moom mooy yëg ba indi ma fii bëgg ma loolu nag wala ma si nga xam ne ak tànnif laa ci biir tànnif parce que yàlla ku mu bëggul rek mën nga am paas mën nga am xaalis mën nga am jëkk yàlla du la fii dama santaat yàlla julli seen bi salaatu wa salaam rasulillah moom mu jël Sénégal ba wàcc ma màkk may ñaan suñu borom fu ñu wàccee fii yàlla na yàlla ñëw fi naa si jàmm salaam yëg mu am mooy sant yàlla rek julli si yonent bi salaatu wa salaam jërëjëf sunu yaay Adja Binta Wade ci yooyu kàddu yu rafet nga wax ko ci bàyyi Serigne Assane Seck borom damaa bëgg a liggéey nañ ko ñaanal mu àggale ay yéeneem yaakaar naa ne kii fas yéene liggéey waaye nag doorte ci jël ay billet Màkka di ko jox ay nit ñuy ñëw loolu wax dëgg yàlla ab signal la bu rafet bu fort ci waree ni kii kat bu ko fi yàlla bàyyee macha allah ay yéeneem dina gën a feeñ ci njaboot gi mu mel ni yaa ngi jógee Gollam nga dëkk looy ñaanal waa Gollam ak waa Thiénaba Seck ña nga fa xam ak ñëpp xam ni fi nga ñëw mooy barab yi gën a tedd ndax ki ñëw mën a wër Kaaba gi war fay jóge dem Muna boo jógee Muna dem Arafat
xam ne bisu nangu ñaan la nga war a ñaanal say bokk ak ñi nga xam ñoom ñu say wëllare looy ñaanal waa Gollam ak waa Thiénaba ak mboolem ñi lay déglu Adja Binta Wade sunu yaay. bisimilah muy ñu si yonent bi salaatu wa salaam ala rasulillah sama yaay lay dëkk ñaanal. moo ñaanal seen asasek ba pare sama yaay laa siy teg sama yaay macha allah kooku mooy soxna su baax su tedd su yiw su yéen ñëpp a jàmm. yéen lislaam ñëpp jàmm. yéen njabootam jàmm yéen njabootam jàmm. yal na ko yàlla jàmmal. yal na yàqal suturaal yal na yàlla yokk fanam may ko wér ak wérle. ginnaaw mu ñëwee sama yaay ba pare teg sama njabootu bopp. sama rakk yi yal na yàlla def leen jàmm xéewal wér ak wérle. mucc ak muccal saa ay rek baatim képp ku dëkk Gollam maa ngi koy ñaanal yàlla fii yàlla bu la ubba si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla indi leen si jàmm salaam ñu jóge fi jàmm dellu jàmm yéen naa ñëpp jàmm salaatu wa salaam ala rasulillah bi may tàggoo yoonu màkk dama ne du ma dem fenn Gollam nga xam ne fa laa juddoo fa laa yaroo foofu laa jëkk dem tàggu leen ba pare doo ko dem beneen dëkk Thiénaba Seck ma dëkk ama Thiénaba Seck ma xam ne mooy yàlla ma fi indi ama ma liy tàggu dem naa Gollam parce que sama yaay foofu la nekk sama baay foofu la nekk sama dem foofu lay nekk bu mu mettee foofu la woon kon nag bu neexee foofu laa jëkkee samay bokk sama biiru bokk jandeer door jëm foofu yëpp samay bokkaa fa nekk bu ma ne jandeer tëj naa fépp ñaa ngi ñaanal tulli jandeer yàlla def li njàmm xéewal wér ak wérle saa yi ak baati ma delluwaat si Thiénaba mbokk yi fa bàyyi dëkkandoo yi fa bàyyi xarit yi fa bàyyi kóllëre yi fa bàyyi yàlla na fii yàlla bu leen maa ngi ñaanal li daal di sëñ Mouhamed Cissé yàlla dimbali ko sa kanam ak kanam ak kanam bépp jaar bépp daara bépp Seydina Mouhamed suñu njaboot foofu la nekk njaboot gépp suñu njaboot la daara yëpp suñu jaara la yàlla na yàlla def leen jàmm xéewal wér ak wér la képp ku teg sa tànk si daara ji yàlla na nga mbokk la amiin waay Seydina Mouhamed amiin loolu laa amoon si lu may ñaan macha allah sallallahu alayhi wa sallam foofu la ñuy jaaree di ñaanal sunu rakk ji ne foofu muy imam di oustaz Ahmed Cissé xam moo jiite daara Seydi Aboubacar Cissé di ko mag ñi doyloo ndax yaram ni mu teeyee waaye aussi résultat bi mu def ci alquran di mokkaloo ñu bari yaakaar naa wax dëgg yàlla sa doom ne fa di doomu xalif général noonu aussi la mokkaloo ay doomi ay xalif généraux naa ci jël alaaji Baye Talla Gueye Seck mu bàyyi Cheikh Ahmad Tidiane Seck foofu la mokkale macha allah kon daal sëriñ daara imam Mouhamed Cissé ñu ngi lay nuyu di la ziara kon mbokk yi lii la leen jëlee woon fii ci Chari Mansour xam nag ni Thiénaba li nga xam moo ci nekk mooy doomu Thiénaba fu mu nekk rek mi ngi demee ko morom yi ndax bàyyi Khalifa Sarr boobaak léegi mi ngi xëntewoo ñëw fii ci sunu yaay Adja Binta Wade ci it incha allah dinaa ko fi indi ndax ñoom ñaar sorewunu ndax moom mi bu jugee fii di julli ci fi muy romb hôtelu Baye Alaaji Khalifa Sarr la kon daal mbokk yi seen mbokk Mame Mor Mbengue moo ñëwoon fii ci hôtel Risalatu Zahabi ci Chari Mansour ci wetu pont bi doon introduire yaayam Adja Binta Wade asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulilah wa salaatu wa salaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki Thiénaba TV seen mbokk Mame Mor Mbengue mooy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi leen taxaw nag ak koo xamante ne bii sunu dëkkandoo la ndax ku ne Thiénaba ne Kër Magueye te kii moom waa Kër Magueye la muy Adja Daba Gueye doonte nag Dakar lay sëy Adja Daba dama lay bàyyi nga nuyu waa Thiénaba TV ginnaaw man bi ma jiitalee sama nuyoo ma ciy jiital bàyyi Serigne Assane Seck xalif général bu Thiénaba mais di nuyu aussi imam ratib di imam Serigne Cheikh Amadou Seck chef de village Serigne Alassane Niane Seck monsieur le sous-préfet monsieur Babacar Wade monsieur le maire de la commune de Thiénaba El Hadji Talla Diagne ginnaaw loolu nag dama lay bàyyi nga nuyu ñi ngay seetaan boo paree ma laaj li ma la bëgg a laaj Adja Daba Gueye. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi lay nuyu bu baax Mame Mor Mbengue di nuyu waa ànd defar aj commencé ko ci administration bi ba ci suuf ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan yàlla yàlla na yàlla boole jéggal ñu yéen ñi nga xam ne yéen la ñu àndal ñëw fii tey ci Makkatal Mukarram di ziyaara suñuy waajur suñu yaay suñu papa. leen nuyu bu baax leen ziar leen ñaanal yàlla baal leen te jéggal leen seen ay bàkkaar ginnaaw bi ñu baalee jéggal suñuy bàkkaar ndax lépp nag ginnaaw yàlla ñoom la macha allah. jërëjëf Adja Daba Gueye ci yooyu ñaan yu am solo mu mel ni Makka nag ku fi ñëw ku nekk am na ko la fi indi xam naa du ñàkk saw yoon am na ñoo xam ne nii yàlla day def ñu liggéey ko seen bopp ñëw ñii mu jaar ci keneen ak yeneen loolu même bu fekkee sax yow yaa liggéey ñëw wala mu jaar ci keneen dañ lay bàyyi occasion nga sant yàlla ci loolu nga xam ni yàlla boole na ci ñi nga xam ñoo ñëw ci xarameeni sharifay ni waaw dañuy sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dañ ne lépp loo leble rek loolu la yàlla di fay
yàlla dafa dogal dañ ma mayoon billet Màkka 2017 ma jël ko jox ko sama yaay loolu ma lebaloon nag tey sama yaay moom la ma sama njaboot fay samay doom ñoo ma indi tey Màkka samay doom sama taaw ak ay rakkam ñoo ma indi fii Màkka tey jii kon yaa yóbbu sa yaay Màkka samay doom indi ma Màkka waaw yàlla noonu rek la ay mbiram mel noonu la fi demee waaw yàlla moom def gis rek wallaahi maam boo ko joxee ca mu tax aada lay jox nag wallaahi macha allah kon loolu yaakaar naa di nga ñaanal sa waajur yi ñëwoon Màkka mais sa doom yi aussi di leen ñaanal aussi li la defal mu dem ba ñoom it njaboot fay leen ko incha allah rabbi loolu laay ñaan yàlla comme niñ ko waxee rek lépp loo leble rek loolu la yàlla di fay na ma ko yàlla fayee ci sama yaay noonu la leen koy fayee ñoom seen doom dinañ ko fay incha allah rabbi ndax wax dëgg yàlla samay doom ay jàmbaar lañu maa ngi leen di ñaanal yàlla bu baax a baax a baax comme ñoom ñi ngi xalaat am xaalis ne xaaral ma yóbbu sama yaay Màkka wax dëgg yàlla mënu ma leen fay lépp loo xam ne lebaloon naa leen ko donte mënuñu koo fay ndax doom di fay waajuram waaye daal am naa ci ñoom kontaan te am naa ci ñoom mbégte di leen ñaanal yàlla fañ bëgg a egg yàlla leen fa yàlla eggale ci barke yaa Rasulullaay di lu am solo Adja Daba Gueye kon ñu ngi fii ci Muna di préparer pour dem Arafat ndax Muna mooy juróom-ñetteelu fan ci weeru tabaski te tey ñun ñëpp ñu ngi Muna mu nekk antichambre Arafat mooy fi nga xam ne salle d'attente la pour fu la yàlla recevoir ci Arafat nga war faa dem mu mel ni dem nga ci jumaa yonent bi dem nga Kaaba ga di waaj Arafat tey loo yëg Adja Daba Gueye waaw am nañ yëg-yëg bu sedd xol yëg-yëg boo xam ni mun nañ koo wax daal ni am na fu mu commencé mais amul fu mu yem macha allah ndax keroog bi ñu ñëwee ànd nañoo suñuy encadreur dem Kaaba ga tawaaf def Safa ak Marwa daal di ñibbi fi tey nag yàlla indi ñu fii ci biir Muna nga xam ne fii la ñu war a jóge incha allah rabbi dem taxawaayu Arafat suba ci kàttanu suñu borom buñ fa jógee war a mën a dem Musdalifa for ay xeer war a ñëw sànni xeer yi delluwaat Kaaba ga tawaaf delluwaat suñu hôtel préparé waat ñu waat mun na sànni xeer yi mujj incha allah. macha allah loolu mu wax nag moom itinéraire la boo xam ne nii ku am Pastef rek moo ko mën a def macha allah di ko ci ndokkeel bu baax ndax yoon wi mu tracé yoon wu gudd la waaye nag ku ne xam na ni Thiénaba ak li ci aju ko fa jógee jom mooy fes ci yow ci loolu laa gis ci moom waaye bala may jeexal nag dinaa nuyu ko ñu wax Serigne Khalifa Gueye moom mi ngi foofu ci Thiénaba moom mooy sama clando préféré macha allah ñu ngi koy nuyu di ko ziara Serigne Khalifa Gueye dem nag ba moom it ñu ànd Makkatul Mukarram Adja Daba Gueye macha allah ma koy ziar bu baax di ziar papaam Ibrahima Niane ndax ziara Serigne Khalifa Gueye Khalifa Gueye bu baax a baax waaw jox wàcc waayam Khalifa Gueye maa ngi moom ñoo bokk baay ndax papaam Ibra Niane ak sam papa ñoo bokk baay kon Khalifa fekkente ne bi ñëw na Thiénaba la dawaloon lu war a mën a nekk la te Kër Magueye Ndaw fu fa juddoo yaroo fa xam suñuy maam xam fañ sotti ko xam ne ñun diine ci diine rek ci la ñuy dund ci diine rek la ñuy dee incha allah rek moom mi ngi yor foofu di liggéey ci clando mais man may def fu may dem ci biir dëkk bi rek moom laay jël parce que sëñ Khalifa moom macha allah yàlla moo ñu boole waaye aussi foofu laay jaar di nuyu mboolem waa garage clando bi nekk Thiénaba yëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziara Adja Daba Gueye ci sa kàddu gu mujj ana looy ñaanal waa Sénégal ak lan mooy sa kàddu gu mujj jotaay bi bala ñoo tàggatoo xanaa bala may ñaanal waa Sénégal nag ma ñaanal leen yéen ñi nga xamante ne bii yéen a ñu indi fii ci Makka Mukarram nga xamante ne bii nii amuñu dara loo xam ne lu ñuy metti la ci yéen ngeen toppatoo ñu fu ñu war a dem ngeen yóbbuñu fa fu ñu war a jaar ngeen jaarale ñu fa di ñuy jàngal di ñu xamal depuis nga xamante ne bii inscrit nañ ci yéen ak tey chaque jour que Dieu fait yéen a ngi ci biir groupe bi di ñuy jàngal li nga xam ne bu ñëwee Makka fii fi la ñu war a taxaw loolu la ñu war a taxawee ba tax na sonn ñu benn yoon macha allah kon dañ lay sant yow Mame Mor Mbengue di la gërëm ndax keroog bu ma yégee ni yow mi Thiénaba nga dëkk ma woo la téléphone wax la ko ak tey wax dëgg yàlla am nga yitte ju mat ci man te nit lii rek la mënoon mbokkam kon maa ngi sant bu baax a baax di la gërëm di sant nag képp koo xamante ne ci biir administration bi la nekk rek maa ngi lay sant di la gërëm di leen mention spéciale di ngeen war a defal seen ay ujaaj yëpp def ngeen ko macha allah waaye di sant di gërëm di ñaanal waa Sénégal yàlla na fa yàlla def jàmm amiin di ñaanal nag suñu njiitu réew ba pare donte ànduñu ak ñoom ak ñu ànd ak ñoom yëpp da nga leen di ñaanal ndax bu ñu amee jàmm nga am jàmm ndax ku nekk xam na li fi xewoon fan yee passé ci Sénégal metti woon na lool dañuy ñaan yàlla bu mu amaat kon njiit yi foog ñu ñaanal leen ñu am jàmm mën a jiite ci jàmm ak salaam ñun ñëpp ñu am jàmm di ñaanal àdduna bi yëpp yàlla na yàlla defal jàmm képp koo xam ne yóbbante woon nga ñu ñaan suñu xele nga ci yow fàttewuñ la ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp ci barke yaa Rasulullah jërëjëf Adja Daba Gueye kon fii lañ diggee àddoo muy Muna ci zone 4 ndax Muna ay zone la ñu ne ñu ne ci zone 4 ci bureau 31 kon daal incha allah képp ku ñuy dégg rek na aminu même bu fekkee yeex naa gis sunu vidéo aussi na aminu ndax Arafat moom ku fa dem di nga ñaanal koo xam ak koo xamul di nga ñaanal ko ku la jige ak ku la sori incha allah kon ñi ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu
lépp luñ fi jaamu yàlla na ko yàlla nangu mais lépp luñ fi ñaan aussi yàlla na ko nangu yàlla na ko yàlla nangu mu nekkoon seen mbokk Mame Mor Mbengue fii ci Mouna ànd ko ak mbokkam Adja Daba Gueye ñuy wàcc Arafat yàlla na yàlla defal ñu tawfiq ak taysir asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Mbengue merci. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk Thiénaba TV seen mbokk Mame Mor Mbengue mooy wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey nag ma dajee koo xam ne spécial ci ñun la ndax sunu kóllëre la sunu rakk la sunu mbokk la waaye nag yaakaar naa vidéo yëpp dèjà Alpha Ibrahim dañ ci kontaan waaye vidéo papam ak vidéo gorom bi muy Serigne Mamadou Niang macha allah xam naa sax fa laay jaare di ñaanal bala ma laaj ko benn laaj sunu waajur moom muy bàyyi xonn ñang yàlla na ko yàlla dëkkal aljannay firdaws mi nga xam ne arshu rahman moo ko mbaar kon nuyoo bi di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu bàyyi Serigne Assane Seck la ciy jiital di nuyu di ziyaar imam ratib imam Serigne Cheikh Amadou Seck Serigne Alassane Niane Seck waaye tamit balaa nuyoo bay jeex faaw ma nuyoo soppeem muy Serigne Adama Seck mu bàyyi taala xaar ndax it wax dëgg yàlla ku miin sunu garab googu sajaratu salaam di nga ko miin moom ak sëñ Mamadou Niang macha allah mu mel ni ñu ngi fii nag tey ci Mina di waaj pour dem Arafat kaar yaa ngi rang pour dem Arafat yow dëgg la yàlla defal na tawfiq sa yaay ñëw na fi macha allah nga indi ko fi indi fi sa mag yàlla na yàlla fay la ngeen ngi fay waaye tey bi nga ñëwee nag nga jël avion wàcc ci aéroport Madina nga ñëw ci barabu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ziyaare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bi nga ñëwee la nga njëkk a def mooy julli ci jàkka ji ba pare soo ko dem nag ziyaare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga paree ci loolu nga ñëw wër kaaba gi tawaaf sëñ Mamadou yaakaar naa tukki de am na waaye tukki bi bokk la yeneen tukki yaakaar naa. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Mame Mor ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar ñu ngi nuyu waa Thiénaba yëpp di ko commencé ci xalif général Baye Serigne Assane Seck yàlla na ko yàlla yàggal ci wéram ko di ñaanal sama way jur Baye Xon nga yàlla na yàlla yokk ay leeram di ñaanal sama way jur yaa màggal seen yàlla na yàlla dugal fan ci wéram ko di ñaanal mboolem njabootu Baye Xon yëpp njabootu Mame Birame ñoom yëpp di ñaanal képp koo xam ne ñu ñëw yow Thiénaba si borom defal la tawfeex yëpp koo xam ne Thiénaba nga bàyyi ko ba di jullit foo mën a nekk maa ngi ñaan saa borom defal la tawfeex. sëñ Mamadou yaakaar naa yow fu nekk dugg nga fa ci àddina bi waaye bi nga wàccee fii ndax yëg-yëgu wàcc feneen ci àddina bi ak wàcc fii ci Makka ak Madina ndax ñoo yem. déedéet amul sax dendale ndax boo agsee fii ci Madinatul Munawwar mu wóor la ni Seydina Rasul fii la nekk di nga yëg loo xamante ne nii mënoo koo yëgati fenn. déedéet loolu nag day nekk tawfeexu sant yàlla boo xamante ne nii sama borom bi la ko defal da ngay dëkk di ko sant suba ak ngoon guddi ak bëccëg te xam ni cant du wàcc ci yow alhamdulilah rabbil alamin. macha allah xam naa li ma am ci yow sax bari na ndax yaakaar naa ma benn minute doog laa lay may waaye maa ngi bëgg a dem ay 2 minutes maa yaakaar naa nag loo yàkkamti waa sajaratu salaam ñoom sëñ garabu baay Cheikh ga ñoom sëñ Góora nga fas ñoom sëñ Modou ña fa nekk nga nuyu leen bala ñoo kii. waaw xam nga li tax ma tudd Thiénaba yëpp mooy ñëpp dañoo bokk ci man ma bokk ci ñoom su ma xasee tudd benn tur rek dinaa am ñoo xam ne war naa leen a jiital fekk ma bàyyi leen. macha allah moo tax ma ne ahlu Thiénaba. macha allah ñëpp siyaar nañ. macha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah. mu nekk communication bu exceptionnelle kon mbokk yi yéen ñëpp da ngeen ma santale yàlla ndax nag damaa jéem ba sonn soo ko am lii ci sëñ Mamadou Niang kon yàlla na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir di seen mbokk Mame Mor Mbengue fii ci Mouna ñu waaj a dem Arafat asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi fii ci Mina boo nee Mina baax na boo nee Mouna baax na di waaj nag pour dem Arafat waaye foofu ñu wax ni fii di Mouna ak Arafat ak Muzdalifa ay mashaa'ir la maam ay ëtt la yoo xamante ne bi yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko jagleel ñun jullit ñi pour ñu fi joxe suñuy jaamu yàlla yu jëm ci wàllu aj Makka kon fii ñëpp ñoo ci bokk te ñëpp ñoo ci bokk yem aussi maam ki nekk sax kilifa réew mi amul droit dagg fi benn parcelle ndax lii lu jullit ñëpp bokk la bu ko defee incha allahu rabbi mbokk yi kon dañuy nekk rek ci xamle ni diggante fan yi ñu nekk dafa nekk juróom-benn fan yoo xamante ne bii dañoo toftaloo ca benn bu nekk dafa am aw tur bisu juróom-ñetteelu fan ci weeru tabaski mooy yawmu tarwiya mooy bis bi nga xamante ne bii ñun ñëpp dañuy nekk Mouna mu nekk antichambre Arafat ñu fiy waaj suñuy dem Arafat ci ay julli yu ñuy waaj ñi ca du ko boole waaye ay tudd yàlla jàng alxuraan digle lu baax tere lu bon moytu ay kàddu yu ñaaw ak yoo xam ne du noonu waaye bisu tey bi nag mooy yawmu Arafa gisa ko booy xool xujaaj yi ñi ngi commencé di leen transporter ñuy dugg ci gaar yi di dem fële ci Arafat waaye bu ñu demee nag ci Arafat dañ koy def rek pour ay mesures de prudence ndax bu ñu bàyyee ba yoree ba tàng jër nga commencé di roñ kon guddi sax dina tax ñëpp luñu àgg moo tax ñu teel a yóbbu nit ñi macha allah
buñ fa àggee nag ba jamonoy zawal tisbaar dugg si na dañuy noddu genn noddu julit liqaamal tisbaar ñaar rakka bu ñu sëlmalee liqaamal takkusaan ñaar rakka def ko jam taqdim bu ñu paree nag ñu commencé ñaan wuti jant bu so ndax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam xayru du'a yawmi arafa wa xayru ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir nee na ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaan gu ñaan ci bisu arafat te nee na li gën ci li nga xam ne moom laa wax ci arafat man ak mboolem yonent yi nga xam ñoo ma jiitu mooy laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kon yooyu xeetu tudd yàlla da nga ko fay wax lu bari mais aussi say talbiya mooy labbayka yi nga ko fay wax lu bari labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayka innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak ndax labbayka kuy aj màkka boo sànnee jamratul aqaba ci lay jeex kon suba mooy bisu fukkeel di yawmul hajjul akbar wala boog nga ni yawmul iid wala nga ni yawmul naxr boo ci wax rek macha allah noonu la ndax bis boobu dafa daje ci ay jaamu yàlla aj màkka moo bari foofa jamratul aqaba dina ko fa sànni waaye foofa tamit bis boobu boo koy xool rendi ga ci ñi tamatu ak ñi xiraan booba la mais tawaaf ba tawaaful ifada ci aj yëpp waaye ñi tamatu boole ci safa ak marwa aj màkka kon yawmul hajjul akbar parce que li ñu fay def ci ay lu jëm ci wàllu aj màkka dafa bari lool waaye bisal fukkeel ak benn mooy yawmul xar mooy bis bi nga xam ni xojaaj yëpp ñi ngi sax mina kenn génnu fi ndax di sànni seen jamara yi fukki fan ak benn te jamaraat yooyu mu jamaraat ayaamu tashriq waxtu zawal mooy seen waxtu bu ko defee nag fukki fan ak ñaar ñu sànni jamara ku mu neex na nga yem ca ndax yàlla moo ni wazkurullaha fi ayaamin maadudat fa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaxara fala isma alayhi liman ittaqa nee na ngeen tudd yàlla ci ay bis yu limu képp ku def ñaari fanu jamra mun a yem ca ñibbi màgga amoo ci bàkkaar ku toog def fa ñetti fan ëppaloo amoo ci bàkkaar waaye nag na lépp tegu ci ragal yàlla lan moo war a amoo ci bàkkaar mooy jamonoy jaahil yi dañ doon wax naan ku sànni ñaari fanu jamra rek ñibbi amoo bàkkaar ñi ne non non ku fi def ñetti fan ci ngay am bàkkaar yàlla ni déedéet fa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaxara fala isma alayhi kon boog bisu fukkeel ak ñaar mooy yawma nafrul awwal mooy bis bi nga xam ci la nit ñi njëkk a génne mun a di dem waaye bisu fukkeel ak ñett mooy yawma nafru saani bu ko defee nag bisu fukkeel ak fan ak ñett ca ngoon ga la lépp bi aj màkka jeex ba mu des tawaafu tàggatoo ca xam nga tawaafu tàggatoo moom kenn ko ne da ngay bàyyi bay ñibbi rek soo koy def ndax yonent bi moo ne sallallahu alayhi wa sallam seen mujjantalu kóllëre ak dëkk bi neen ko def wër kaaba gi macha allah bu ko defee tawaaf boobu nag dañ ko ci waajibatul xaj la bokk waaye teggil nañ ko ci feebar wala jigéen ji nga xam ni dafa gis baax tawaafu tàggatoo nag ci aj màkka la am mais amul ci umra kon mbokk yi loolu mooy li nga xam ni moom lañ leen di jëlee fii ci Mina di préparer pour dem Arafat lépp lu ñu fa jaamu yàlla na ko yàlla nangu mais lu ñu fa ñaan aussi yàlla na ko yàlla nangu di seen mbokk Mame Mor Mbengue asalaamaaleykum wa rahmatulah. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi fi ci Muzdalifa ak seneen fi waaye li tax ma def ni mooy ay génne ay innovation yu bees yaakaar naa ñu min Muzdalifa lii xamuñu ko woon gis ngeen ren ay moquette lañ fi fekk ay moquette yu bees tàq lañ fi fekk macha allah waaye xool leen tamit maam toilette yi ngeen di seen nii ay toilette yu bees tàq la yoo xamante ne bii ñi aj Makka ren ñoom ñoo ko inauguré ndax toilette yi daa nekk Muzdalifa ba ma saa na ñëw ñi nga xam ne yoo xaw a 5 duñ fa nangu sax di bëgg a dugg ak yu mel noonu waaye gis ngeen ko ñoom liggéey rek la ñuy def gis ngeen ko benn toilette nga noonu li ngeen di seen noonu lépp gis ngeen ne ay toilette la moom lañ defar noonu li nga seen mu mel ni ay étage nele ay toilette la loolu lépp ay xeetu innovation la yoo xamante ne bii waa Arabie Saoudite ñi ngi koy def macha allah gis ngeen ko fii nag li tax mu mel nii ngeen di gis espace yi mooy ñun ñooy premier presque quart bu ci sunu ci Sénégalais yi Arafat ñëw bi jënd bi soo labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulk
لا شريك لك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لا شريك لك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك لا شريك لك kon mbokk yi noonu lañ génnee fii di Arafat jëm fan Musdalifa boo ñu xoolee groupement ànd defar macha allah ca bopp sunu papa El Hadj Demba Taw nekk ca ñoom ñoo nekkoon dernier quart bi mujj a génne Mina ñëw Arafat loolu nag moo leen jox ñoom ñoo nekk premier quart bi génne Arafat jëm Musdalifa bi ñu fa nekkee ba jant bi so la quart yi commencé yëpp nit ñi gis ngeen bu ngeen gisee sax tali bi nii gis ni ñun ñoo ne ci kanam parce que bariwul daanaka lu ne sunu kanam ndax quart yëpp ñu ngi ci ginnaaw war a transporter nit ñi jëlee leen fii di Arafat yóbbu leen Musdalifa Musdalifa nag bu ñu fa demee foofu la ñu war a fanaan ba jullee fa suba waaye lenn ci mbooloo mi ñi nga xam ne dañoo néew doole ak ñi nga xam ni amuñu kattan ci ànd ci raj-rajloo bi ñooñu may na leen ñu jiitu ci bu guddi gi passé xaaj macha allah moo tax yàlla ni fa iza afattum min arafatin fazkurullaha indal mash'aril haram bu ngeen bëbbee jógee Arafat bu ngeen agsee ba fii di Musdalifa na ngeen fa tudd yàlla moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Musdalifa dafa fanaan mu julee fa suba ni waqaftu ha huna wa jam'un kulluha mawqif fi da taxaw waaye Musdalifa lépp taxawukaay la macha allah kon ñu ngi nii jëm fa fii nga xamante ne bi macha allah mooy Musdalifa gis ngeen ñi ay giddi lan dañuy giddee mooy ñi ne ci kaw tali bi di giddee bus yi bañ benn bus jaar foo xam waru fa woon jaar kon daal mbokk yi li ñuy wax rek mooy lépp luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu lépp luñ fi jàmm yàlla na ko yàlla nangu yàlla bu mu nekk suñu yoon yu mujj waaye suñu vidéo bi aussi ku ko gis yàlla na yàlla defal la nga ñëw ci barab bii di woon seen mbokk Mamor Mbengue ànd ko ak regroupement ànd defar jóge fii ci Arafat jëm Musdalifa asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk Thiénaba TV seen mbokk Mamor Mbengue mooy wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi fii ci Arafat xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni alxajju Arafa aj Makka daal boo ko bëggee dégg mooy taxawaay Arafat loolu mooy lan mooy xam ngeen ni aj Makka ñeenti ponk la ponk yëpp nag nit ñi bokkuñu jamono ñu koy def ndax ñeenti ponk yi mooy armal tawaaf kaaba gi safa ak marwa ak taxawaay Arafat ci tawaafu ifaada ba macha allah waaye benn mooy ci ñetti ponk yi daanaka du par force ni bis sàngam bii rek nga ko ci mën a def waaye taxawaayu Arafat moom benn bis la am spécial boo xam bu la rawee rek moom yëgal ni boobu bis moom aj ga raw na la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñëwee lan la waxoon dafa ni waqaftu ha huna dafa ñëw ba ci wetu jabaru rahma xaar ma zoom ko moo nekk na la ngeen di seen ca fond ba mooy jabaru rahma ci sama image moo nekk noonu ci fond bi muy jabaru rahma macha allah gis ngeen nit ñi nañ ca nekkee ca kaw yéeg ca waaye damay wax ni loola day xaw ma fu ñu ko jëlee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yéegu toon ci kaw montagne mi lan la defoon dafa ñëwoon ba ci wetu montagne mi mu tax yéeg ci ko war ci kaw xaswa daal ni waqaftu ha huna wa arafatu kulluha mawqif man de fii laa taxaw waaye Arafat foofu waaye taxaw ci sama ndigal nga ko taxawee macha allah taxaw fi di ñaan ay soxlaam macha allah ak di tagg yàlla di ko kañ ba keroog jant bi so mbokk yi xam ngeen ni aj Makka léppam tawxiid la moo tax tey nit ñi fu nekk la ñu jugee ci àddina bi ñii seen i couleur yaram nuroowunu seen i làkk nuroowunu waaye ñoo bokk benn jubluwaay ca mooy saxal tawxiid kon mi ngi noonu lii lépp rek macha allah ci saaxatul Arafa la bokk xam ni boo koy xool yaatu na lool am réew la Arafat am réew la moom ci boppam waaye foofi taxaw rek
ci ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga fi taxawee kon daal tey bisu nangu ñaan la waaye tey bis la boo xamante ni bii moo ëpp ci bis yi nga xam ni yàlla da koy goreel ci wàllu li ci yàlla di goreel ci sawara du ko goreel ci beneen bis bu dul bisu Arafat kon ñëpp ñiy dégg ñi ngi ñaan sunu vidéo bi képp ko seetaan yàlla na yàlla baal say bàkkaar képp ko seetaan yàlla na yàlla may la tawxiit ku ko seetaan yàlla na yàlla defal la nga sawar lool ci topp ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bii ku ko seetaan ñi ngi ñaan yàlla defal la fan wu gudd gu ànd ak wér gi yaram ak jaamu yàlla gu nangu waaye su mujjantalu kàddu ci àddina bi nekk laa ilaha illallah dem mënta ñàkk heure bu ñu demee wuji suñu borom yàlla na fekk mu gërëm ñu waaye ku seetaan suñu vidéo bi ëllëg sa bàmmeel yàlla nekk dër ca dëru àjjana ya macha allah waaye ñi ne ca suufu arash ëllëg bu ñu atte jaam yi yàlla nañ ci bokk waaye ñi nga xamante ne bii dañuy naan ca kaw sara ca kenn du leen dàkk ku seetaan suñu vidéo bi yàlla nañ ci bokk kon daal ci tënk yàlla nañ yàlla may teraangay àdduna ak teraangay àllaaxira ba pare mosoñ ci sawara yàlla defal ñu nag faju aajo ci biir ak biti kenn ku ne ci ñun yàlla may la ak ñaan gu nangu suñuy soxla yàlla fajal ñu ko ñi nga xam ni ñu yóbbante ay ñaan ñan ca mën a lim ak ñan ca mënta lim li ñuy wax suñu borom mooy ñi ñu yóbbante ñëpp yow de xam nga leen lañ ñu yóbbante xam nga ko ñu ngi lay ñaan yow sama borom yow mi nga xam yow rek yaa mën a faj aajo jaam yi kenn ku nekk nga faj aajoom bu ko defee incha allah doo xañ kenn ci aajoom loolu mën nga ko yàlla na yàlla defal ñu tawfiq ak taysir ba lu fi waay ñaan yàlla tey rek yàlla nangu ko bépp yóbbante bu fi yàlla defal nit mu yóbbante ko mbokkam mu fi ñëw yàlla na yàlla faj boobu aajo yàlla nangul ñu sunu jaamu yàlla te it barab bi bañ ñu ump kon daal mbokk yi ci tënk tey mooy bisu Arafat macha allah xam ni ci la aj Makka gi façon bis bi nag képp koo tardé rek yëgal ni yow moom doo mën a bokk ci aj Makka 1445 te mooy 2024 di seen mbokk Mame Mor Mbengue fii ci Arafat asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillah wa salaatu wa salaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki Thiénaba TV seen mbokk Mame Mor Mbengue mooy wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi fii ci tunnel bi nga xam ni moo jëm Kaaba ga mbooloo mi ngeen di gis ni muy ànd defar ñii ma àndal ñëpp ñoom bi ñu jógee Arafat dañoo fanaan Musdalifa jullee fa suba taxaw ñaan ndax waxoon naa ne aj Makka dafa am juróom-benn place taxawukaay ñaan am na taxawukaay ca Safa am ko ca Marwa am ko ca Arafat am ko ca Musdalifa taxaw nañu ko dina am suba jamra bu ndaw ak bi ci digg bi taxawaakaay ñaan waaye mbokk yi gis ngeen leen dañoo doxee Musdalifa ñëw ci jamra yi sànni jamra jëm Makka war a tawaaf Safa ak Marwa gis ngeen tunnel bi sedd guy la def li ngeen di seen ni ay ventilo la moom ngelaw li am na doole lool sedd guy la def macha allah ñu ngi nii dugg ci biir boo defee incha allah ma woon leen doomu Thiénaba yi kon daal bàyyi sëriñ Assane Seck ñu ngi lay nuyu di la ziara sa njaboot gaa ngi nii ci bib liggéey kii yaakaar naa xamme ngeen ko mooy sëriñ Omar Kayre Mbub moo nekk nii El Hadj Omar Kayre moo nekk noonu waaye gis ngeen leen macha allah mbokk yaa ngi noonu di dem ñu ngi di dem waaw mbokk yaa ngi noonu ñu ngi noonu kii mooy imam Ndari Diop imam juge Ndari Diop kii ci ay loxoom laa tàmbali aj Makka leen ko ñaanal macha allah bu ko defee kii mooy sunu mbokk di El Hadj Ahmed Diop moo nekk nii macha allah moom it ne ci boobu liggéey di la am solo kii mooy El Hadj Magu Soare mu ngi noonu kon mbokk Thiénaba TV lii mooy li nga xamante ne bii mbokk yi def nañu ko jugee nañu Musdalifa jaar fi fan ci jamra yi sànni jamra macha allah gis leen noonu dugg tunnel bi fa noonu jëm ila Makkata Makka la ñu jëm fan la ñu jëm Kaaba ga la ñu jëm bu ñu àggee ñi nga xamante ne bii ñoo ifraad wala ñu xiiraan tawaaf kese la ñuy def ba ifaada waaye xool leen ventilo yi yaa ngi moom de ventilo yi moo nekk noonu macha allah gis ngeen leen noonu kon bu ñu àggee ñi tamattu dañuy def Safa ak Marwa boole ci dañuy def tawaaful ifaada boole ci Safa ak Marwa tunnel bii nag El Hadj Pape Abdoulahi Mbuub miin na ko tunnel bii wala boog jaar na fi tunnel bii Adja Maguette Diop jaar na fi kon yéen ñëpp nuyu nañ leen ziar nañ leen ak mbooloo mu bare bari ci waa Thiénaba kon daal mbokk yi waa ànd defar tey ñu ngi nii def bi itinéraire boo koy xool dox bi
mat na 13 kilomètres ci kanam nag dee leen wan tunnel bi fi muy jeexee mooy fi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoo bu ñu génnee deuxième tunnel li mooy premier bi bu jeexee ñu génn deuxième bi bu ñu paree ñu jàkkaarloo ak kër gi Seydina Muhammad juddoo sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk Mame Mor Mbaye ngi fii ci tunnel bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam. mbokk yi ñu ngi nii di jeexal deuxième tunnel bi dugg nañ premier bi di jeexal deuxième bi macha allah gis ngeen ko noonu sunu mbokk di El Hadj Ndiaga Mbaye mu sunu waajur Baye El Hadj Sangone Mbaye gaa yaa ngi noonu de jàmbaar yaa ngi noonu macha allah ñu ngi noonu kon mbokk yi ñu war a jeexal tunnel bi deuxième tunnel bi la ñu war a jeexal. bu ñu ko jeexalee rek ñi nga war a génne ci kër gi nga xam ni den romb kër gi nga xam ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi la juddoo di lu am solo kon mbokk yi dox nañ daanaka 13 kilomètres daanaka rek Thiénaba ak Thiès la. moo nekk ne dañ ko romb léegi léegi ñu romb kër yi Seydina Muhammad juddoo sallallahu alayhi wa sallam waaw waaw kon mbokk yi léegi ñu agsi ci kër gi nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi la juddoo maa ngi nii waaw kon mbokk yi bu mu gën a jege fee lañ koy gën a leer incha allah moom laa leen di zumal nale bu ma demee ba ci kanam non fii du fi leere bu baax incha allahu rabbi waaye kon ma jox leen rendez-vous sama deuxième vidéo incha allah ndax léegi rek ñu àgg ci kër gi nga xam ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi la juddoo léegi rek ñu gisoo gis gu leer naññi incha allahu rabbi yàggatul dara yàggatul dara bii nag maa ngi koy may sunu mbokki nabiyen yi macha allah ñoom El Hadj Pape Abdoulaye Mboup waaye mu neexee sa commencé ci El Hadj Pape maa jooja Mboup waaye di nuyu waale sama grand Ibrahima Mboup boulangerie di nuyu mbokk yëpp di leen ziara macha allah waaye di nuyu di ziara ñi ci nekk ñëpp sëñ Makura Mboup macha allah sëñ Mouhamad Mboup Coro sëñ Mouhamad Yacine Ndiaye sëñ Mouhamad Mansour ah ñoom ñëpp rek ñi ci nekk ah ñu ngi leen di nuyu ñoom sëñ Abdou Salam ñoom ñëpp ñu ngi leen ci nuyu macha allah den ci ndokkeel ci kër gi nga xam ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi la juddoo bu ma jàddee nii rek dinañ ko gis incha allah waaye nag faa ma defee fem ndax yenn saa yi ñoom dañuy bañ film bi kon dama koy fem rek ay fem laay def pour mën ko jël kon daal luy zone lu nekk am ay kii yu maroo rek mooy kër gi nga xam ne Seydina Muhammad fi la juddoo sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi li ngeen jàkkaarloo ni ma sum ko kër gii gu zone gii am fenêtre muro yi fii la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoo yàlla na yàlla dafa ñu tawfiq ak taysiir El Hadj Pape Abdoulaye Mboup yaa waxoon ne ban leen la na nga tànn yaa tànn bayti laay kon boog mi ngi noonu macha allah kër gii ñu jàkkaar lool fi la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoo léegi bloc bibliothèque la macha allah moo nekk fii ci Makkatul Mukarram gis ngeen ko jumaay Kaaba gaa ngeen nii agsi nañu kon dañu dugg rek tawaaf incha allah di seen mbokk Mame Mor Mbengue asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV وللشيب عهد
غير نسونه